alhamdulillahi allazi yaati man ahsanu bil khayri wal mafasid alhamdulillahi allazi yaati 18 Safar ak groupe Khelcom communication wa salawatuhu يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا na ngeen sant bu baax wax ne bis bii ci la ma sunu boroom maye lu ma bëgg may ñaan bépp taalibe na ma ci sant le yàlla ci di berndeel li ko dale ci ganaar ba ci gëléem wax lam ci wax lépp mu teg ca ne néew ma day moo gën bisub Tabaski waaye yéen moo ko gën ci yéen te fam ko teg xam na ko bisub màggal bii bu dikkatee bu leen jéem lenn lu dul bigal nit ñi bigal seen bopp loolu la ci digle na nga daa jullee nag dag niy jullee naka jekk li nga daa jànge alxuraan tubaarkalla waaye li mu wax mooy nañ ma ci santle yàlla ci ay ñam li ko dale ci ganaar ba ci giléem feet la tudd feet du jaamu yàlla màggal feet la tudd waaw day sant yàlla ci li ko yàlla defal lu ne la ci wax i'malu ala daawuda shukran waaye wa qalilun min ibadiya shakur soo jullee bu yàlla dindee kattan gi mu la may ba nga julli doo dese dara boo wooree loo defal yàlla moo la may na nga ko def waaye sant nag sant dong la ab jaam am ci loo xam ne ci boppam la jóge jëm ci boroomam moo tax mu gën a màgg ci kawe yi